fi mu ne nii nag maa ngi ci forêt classée Boutou nga xam ne ni dafa am lu ñu fiy def lu am solo moom la ñuy tuddee restauration écologique parce que forêt classée yi ñu am daf ci am yoo xam ne ni dafa bëri ay yàqu-yàqu yu ci am te bu amee ay yàqu-yàqu souvent dañuy demander déclassement te ñiy demander déclassement souvent liñ lay wax mooy fii da ngeen ne forêt la mais dara nekku fa amul benn garab donc ngeen déclassé ko ñu def fa leneen moo gën pour bañ loolu nag dañoo dugg ci beneen phase mooy dañuy jéem a restaurer les forêts dégradées c'est-à-dire ñëw jëmbataat fa ay garab parce que boo fa jëmbataatee ay garab forêt bi dekkiwaat kenn du xalaata demander ñu déclasser cette forêt donc looloo tax li ma gis fii ci forêt classée Boutou mu neex ma lool am na ay initiatives yu bëri yu ñu jël mais au niveau du ministère am nañ le projet Senrem boo xam ne ni avec la Banque mondiale et l'État du Sénégal donc dinañ appuyer le service forestier ci ay équipements et surtout ay unités de lutte contre les feux de brousse. yi ñu def ci fraude yi day wone que ne ñiy dagg àll bi léegi dañoo am ay jumtukaay yu xarañ parce que tronçonneuse yi ñuy yor lame yi ñuy yor di yor ay fetal di yor seeni moto di am seeni des éclaireurs yoo xam ne ñooy jiitu di leen wax li xew nga xam ne c'est un trafic bien organisé et loolu dafa laaj ay moyens yu bëri aussi pour xeex ak ñoom.